mbokk yi ñu dellu seeti suñu jataayu wér-gu-yaram tey mooy ñeenteel jataay bi ci njariñal xorompole. koo xamee ne danga am allergie ci sa yaram am yu muy bañ, kooku del naan xorompole di ko booleeg meew subateel bala ngaa lekk dara baax na ci. naka noonu koo xam ne danga amee jabet, kooku itam del jël puudaru xorompole wala ngay jël doom bi dëbb ko ba moo ko di ko def ci meew, kaasu meew mu tàng di ko naan subateel bala ngaa lekk dara baax na ci ku jabet, ndax day yemale sucre bi ci sa yaram ba du ëpp. naka noonu koo xam ne itam dangaa soj, fekkee dangaa soj del boole xorompole ak meew di ko naan subateel bala ngaa lekk dara baax na ci. naka noonu koo xam ne itam bronchite moo la dal wala mboolem feebar yi nekk ci dënn, naka noonu del tàngal xorompole di ko booleeg meew di ko naan subateel bala ngaa lekk dara baax na ci. naka noonu koo xam ne itam da nga am problème mu put gu metti, sa put mooy metti wala muy tànk, kooku itam del naan xorompole ak meew subateel bala ngaa lekk dara baax na ci. naka noonu koo xam ne da nga am jafe-jafe, da nga am asthme, nga xam ne sooy wanaasu sooy wann di lekk day metti, kooku itam del naan xorompole ak meew subateel bala ngaa lekk dara baax na ci. naka noonu koo xam ne itam dangaa ragal cancer dal la, yàlla ci yàlla musal, xorompole baax na, maanaam fagaru la. soo koy naan subateel di ko booleeg meew bala ngaa lekk dara baax na ci doomu aadama, da day dimbali di la musal ci feebar bu bon boobu ñuy wax cancer. koo xam ne itam feebar bi da koy doog a dal, cancer da koy doog a dal te sonalagu ko, kooku itam nay naan xorompole subateel di ko booleeg meew baax na ci. naka noonu koo xam ne itam dafa am problème mu xel, dafa am jafe-jafe xel, kooku itam nañuy tàngal xorompole di ko boole meew di ko jox mu koy naan subateel balaa muy lekk dara baax na ci. naka noonu koo xam ne dafa amee insomnie, nga xam ne day tëdd du mën a nelaw, kooku itam del naan xorompole subateel di ko booleeg meew baax na ci. mbokk yi juróom-ñeenti njariñ mi ngi noonu ci njariñal xorompole. lii mooy jataayu pàcc ñeenteel bi ci njariñal xorompole. bu leen fàtte ngeen abonné suñu chaîne YouTube. chaîne bi mi ngi tudd Oustaz Serigne Moustapha Mbacké Istikhama. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa